xel yëpp xam ngeen ne yoonu murit Cheikh Abdou Lahad Mbacké doon na wax ni Touba li abdin muridin saalihin lahum bi xidmatin aw bi xaddin aw hadiyat moom Sëriñ Lahad dal ñett yooyu léegi bu ngeen si defal na mën a seeri seenu murit te fam nag boole ngeen ñett yëpp muy bëgg a jox addiya ak liggéey Cheikh la nag da see jaaxal ñëpp ndax moom bi mu ñëwee day yendoo liggéey fanaanee root liggéey bi moo si man ku ne waaye bu guddee ba ñëpp di nelawit mooy root ndaa yëpp moom Cheikh la mooy puub kër gi di taxan matt mi yor melokaan woo xam ne nag bëtam yi xalaatu la jàkkaarloog sëriñ bi damaa dee ni bu ñuy jàngalee école ba indi école Sëriñ Tuubaa Cheikh la moom tekk ak taatam dana sawar si képp ku yëg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaar naa ni tekk ni Sëriñ Tuubaa jàngale si nag bi yëpp Cheikh la daf koo naan te booba Sëriñ Tuubaa bindagul nag ñu ne moom musta xalaat a jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa fixé ko di ko xool jàkk bu ko séenee day daal di tam mën a bëtam te bu jàkkaarloog sëñ bi tànk yi dootul attan jëmm ji dana rëgg ni gëpp suuf moom Cheikh la te bu raamee nga jege sëriñ bi dana bàpp ba féeru bënd bi lay teg di puus moom Cheikh la orman yaakaar naa yoon murid warmaa si tax a jëriñ Cheikh Ibra wax na ni waxtu jëfandiku ko njëkk a fekk si Mbàkke Kajoor booba man ngi daa ay doom bokk ak sëñ Tuubaa muy jëfandikoo ba ëllëgee ñee bokk ak sëriñ keroog bi ñu dëkkee woo Cheikh Ibra danay ne waxuma bokk ak moom c'est muy kii bi sax day kii bi sax waaye fekke fan koy def sax muy teggin dal di génn ngir ormal sëriñ bi waaye bi sëriñ bi noppee ba woo ko jox ko des bi lam njëkk a def mooy fopp raxasu moom ni sëriñ bi raxasoowan sa desu laax ba yëngal ko ba mu yorom ne ko dégg nga naan la ta des mu xaayoo ko si ay loxoom ak kanamam dellu buufal moom Cheikh te moom miy def loolu day jeexal na téere yi bu ñuy wax intellectuel dëgg mooy Cheikh Ibra te boo déggee mbirum Cheikh Ibra yow du gàtt xel da ngay dee moom dafa fanaaw woon ba am xelam sax gàtt si wàllu adduna ba amul naan waaye intellectuel dëgg mooy Cheikh Ibra Tabaski bi ko njëkk a fekk Mbàkke Kajoor loolu Sëriñ Saliou Mbàkke doon leeral ci xarit Tabaski loolu yàgg naa am Mbàkke Kajoor ja ba tey am na ñuy yaral sëriñ bi ay xar waaye Cheikh la moom dafa bëgg frontière yooyu moom dafa xëy liggéey taxani ñu yar ay xar joxe lu waaye am joxe Cheikh la moom taxani bàyyi ba mu julli bay war a rendi mu dal di def wut kaara wala buum takk si baatam yeewu raam jox Sëriñ Tuubaa ne ko bala ngay xamee sax sam Tabaski yeewu naa la doom ne la xar yi ndewee mais def na ne sax yëpp waaru Cheikh Ibra kenn du moom mu sax si loolu dégg naa ci kàddu sëñ Mourou Aminta Fall mu ni Cheikh Ibra bi mu tébbiloo orma jëm doon doxe mooy ku ñëw nuyu Sëriñ Tuubaa ko dal wala mbaxana wala joxe benn la ko taxaw wala nga toll fële nit di ko sàllal da lay woo de borom bi teggil la da lay woo bu fële wala tàppal la ci orma si tax a jariñ la ji koy nuyu da ngaa war a si Quran def ko ñaare la ko su jóot biir su nuyoole dal wala mbaxana wala kaasa loo ma toog kenn sëñ saa toog kenn seen kiiraay dox seen diggante nga koy woo bu ko dee loolu bu la ko waxee ñaari yoon bu ñettee nag nee na ak koo mën a doon Cheikh la nga naa jarfal dugg la yenu la dugg ko tegoo ba si sën ba ni sànni ma rek ni la xërr sànni bil ci waat moof ku mën a doon nga jalgati tey gi murit bu la ko waxee ñaari yoon ñettee ba da lay muufaan ne kuy toon ni bari ba si sën ba mu sànni la bil ci waat sukk moom Cheikh ba nee na bi coow li baree ba bari Sëriñ Dëru Assane Ndiaye mbokkam la moom la seen paa ko Dëru Assane sa waa ji jàngal ko ak nit si waxi kaw rek sëñ Dëru Assane am nit da koy am bu génnee da koy tàppal ko waaw góor faal noonu la de li ngay def dañ ko mën rek waaye noonu yi lañ ko bëggee waaw góor a waaye bu ko bàyyee bu ndil si sëñ Tuubaa moom ndax moom xam na lépp loolu Mbàkke Kajoor bii la amee ba sëriñ bi ñëw Mbàkke Xewar ilimaan ja sant Jatara loolu rëy la ci histoire yoon it ko gëstu Cheikh Ibra moom mooy soob la julliwul Cheikh Ibra li xew si kanam Sëriñ Tuubaa la xew dama rek di ko wax Baye Fall gii si kanam Sëriñ Tuubaa la xew loola nag bu andi toog na
du lu andi toog di lijjanti kaan ak foore oustaz ak imaam ak yam ma ni loolu ku mu jaaxal da ngay dem Mbàkke Bawal nga laajte ka ñu wax sëñ Cheikh jëm moom moo leen jiitu mbaa nga dem si sëñ Muntaxa ma fi ngeen sëñ Tuubaa te lépp lu muy liggéey ni da ko si gën a ñor mu liggéey loolu ko waa kër Cheikh Ibra nga laaj ko doxalin Baay Faal si biir yoonu murit waaye Cheikh Ibra daal moom julliwul waaye nag boo xamee ni góor gi jëkkëram moom ñu ci kanam sëñ Tuubaa ne si sàppe si Cheikh Ibra day daw ba fële sëgg si gësam ndeñ dawaat ba fële sëgg si gësam ndeñ da ngaa doom sëgg nangam taal si gi nangam taal day jaar fukki maam ba ko defee nag gars yi bu ñu ko doon fanaan sàng rek sëñ Tuubaa mu tettali leen bu nu suñu wëggee nelaw bu nu taxawee mel ni poto rek sëñ Tuubaa mooy gaaw eggale tettali leen loolu